salaamaaleykum suñu mbokku téléspectatrice su Jama TV yi ñu ngi nuyu ku si nekk si turam ak santam di ziyaarewaat ñëpp nag ñun nag dafa am lu ñu arrivé léegi muy coupure moo tax sànq ba léegi ñu toogoon di xaar muy coupure générale boo xam ne moo teewoon suñu émission bi donc ñu ciy jéggulu ñëpp problème technique jéggulu nañ si ñëpp parce que tamit midi lañu waroon a démarrer. émission baa ngi départ instant bi 13h presque tegal na ñuy jéggalu ñëpp rek bu baax du suñu coobare daal donc ñu ñëwaat rek ci fi ñu doon waxtaanee pour bañ a nuyoo nañ ba pare kon ñu démarrer fi nga xam ne fa lañ toll woon muy ci mbirum non foog ma présenter Boubacar sax maa ngi continuer émission ba la te arrêté woon naa ko donc kon bàyyi Boubacar mu présenté wu après ñu continuer li ñu doon waxtaanee. ayca bismillah dalal ak jàmm ci Jama TV. aywa kon alhamdulilahi ñu ngi santaat yàlla bu baax di julli ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam yenent nag kenn du ñëw rek romb ko noonu dem te yent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Mawlana Cheikh Ibrahima wax nañu ci xaqam ne su fekkee wax nga yenent bi jaamab yàlla la mooy sang mboolem mbindeefu yàlla nee na lépp luy melo bu rafet melo bu kawe bu la neexee nga askanele ko ida qulta abdallahi sayda xalqi def ne la tunsib lahu ma shi'ta laa taxtashil kufr huwa al kullu minhu kullu xaqan wa inna stafaahu ataahu qadiman la ajra ata awala tawhidin wa awala zakirin awala mazkurin wa rabbi bihi asra lii lépp ay meloom la moom mooy lépp ci moom la bàyyi ko ñu ngi koy sant di ñaan yal na yàlla def ñu bokk ci ñi nga xam ne dañuy topp sunnaam yàlla bu ñu ute ak moom mukk amiin yaa rabbi yàlla nañ sax ci diina bi nga xam ne moom la ñu indil nga xam ne mooy diina dëgg beneen diina du ñëw ci gannaawam comme ni ko ñu fa waxee léegi rek jafe-jafe courant lañ amoon waaye alhamdulilah ñëwaat na ñu ngi wéyal di continuer émission bi su ko defee ñu ngi nuyu di ndokkeel mboolem ñi nga xam ne ñu ngi seetaan Jama TV comme ni ma ko waxee sànq télé la boo xam ne dëgg-dëgg mu ngi yar mu ngi yare mu ngi jëriñ ndax ñu ngi ciy joxe xam-xam te information yi ñu ciy joxe lépp lu wér la te télé bi amul xàjj ak seen kër yëpp lañ fiy dalal te ku nekk boo ñëwee dañ lay jox sa wàccuwaay kon soxla Njuufa loolu ñu ngi leen ci ndokkeel di wax noonu la rek continuer leen noonu te incha allah télé bi ci kanam la jëm dana tasaaroo ci goxu àdduna yëpp. incha allah waaw ndax nit ñi ñoom lépp loo xam ne lu leen di jëriñ la rek. dañ koy téye. te bu ko nit ñi téye rek dana sax. waaw kon ñu ngi ñaan yàlla na yàlla def ci barke. amiin yaa rabbi waaw ci barke yeneen bi barke Mawlana Cheikh Ibrahima. amiin yaa rabbi waaw ñun nag la ma la waxoon Dakar gi ñu ngi toog fii ci Wakaam. Wakaam mooy sun siège foofu lañ nekk. ci ndigal. Cheikh Mouhamadul Aqibu ci ndigalu Cheikh Ahmed Thiam su ma nee Cheikh Mouhamadul Aqibu doomu Cheikh Ibrahima Niass la moom moo ñu jox ndigal lijaasal ñu ne ñu demal Dakar nga toog foofu nga liggéeyal Cheikh Ibrahim ci faydu bi kon loolu mooy li nga xam ne mooy suñ sababu ñëw toog Dakar fii nii biñ fi ñëwee ba léegi nag ci loolu lañ nekk kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ak mbooloo mi nga xam ne maa ngi ànd ak ñoom bokk liggéey bi ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm kon su ko defee loolu mooy nuyoo bi rek ñu wéyal jotaay bi soxna Njuufa macha allah incha allah. waaye naa la lien mun nga ko partagé. waaw di rafetlu bu baax kàddu yi rek ci dalal bi nga xam ne dalal nañ fi Cheikh Boubacar Diallo. maa ngi lay naan ba rek ba wee ni moom tey dinaa leen may bës sama yaay bala sant nag. kon kay munu kon moom sotti ceeg def ci la rek wallaay waaw léegi nag comme ni mu ko waxee rek dalal ko moom mbégte la ci ñun wax dëgg yàlla jot amul bàyyi itteem yëpp comme ni ñu ko waxee rek diggante programme am bi ak tey dafa jege te dafa bàyyi itte ñëw
ñuy rafetlu bu baax di kontaan ci ñi nga xamante ne wax dëgg yàlla di jéggluwaat ñi nga xam ne boobu ba léegi nag ñi ngi toog di woote bëgg a dugg mënuñu fexe ba dugg ndax problème mu technique la du suñu coobare mais fi mu toll nii képp koo xamante ne bëgg nga dugg rek mun nga woote direct dinañ la jël incha allah. donc comme Boubacar kon Cheikh Boubacar tàmm baaxul ndax Boubacar gi moom man moom sama xarit la moo tax. donc léegi dañu indi woon thème rek comme ni ñu koy waxee comme naaj na ba pare dugaloon ko ci nay nekkul ni nag saa bu ñu indee thème dafa am koy waxal walla koy blâmer walla dañuy yeete rek comme ni ñu koy waxee nee nañ ñun gënuñu xam kenn gënuñu jàng kenn mais comme ñun la yàlla nattoo wax ji ñu toog fii donc kon ñun dañuy joxe suñuy thème rek di ci xalaat di jox nit ñi aussi seen xalaat ñu mën a participer ba tax na tey ñu indi woon comme ni ñu koy waxee nay des fois nag thème yi nit ñi sax ñoo la koy proposer pour nga def ko waaw nay nag di doon loo xam ni pour man baaxul ndax baaxut ci ku yor njaboot baaxut ci kenn ndax te yaakaar naa ne lislaam sama jàng soriwul waaye gërëmul ku nay daal te bu ñuy wax nay comme bu ñu jaawale ku ñàkk ak ku am parce que ku amul nayoo dangaa yorul mais ki am ba pare te doo joxe defe naa kooku mooy nay Boubacar ci li ma jàppee ko macha allah li nga wax mooy dëgg mooy lu wér bon nay dafa nekk loo xam ne lu ñu war a waxtaanee la ndax lu tax dafa nekk jikko boo xamante ne nii bokk na ci jikko yu lislaam gën a ŋàññ ci mboolem jikko yi nay muy albaqiil lu tax ndax nay dafa nekk jikko boo xamante ne ni waxtu bu yàlla nattoo nit mu nekk ci yow dafay nekk màndarga ne yow ku sori yàlla nga dafay nekk màndarga yow ku sori yërmande yàlla nga ku sori aljanna nga ku sori mbindeefu yàlla yi nga tamit ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci xadis ne def ne as-saqiyu qaribun min allahi qaribun min aljannati qaribun min annaasi baidun min annaar mu ne albaqiilu baidun min allahi baidun min annaasi qaribun min annaari loolu mooy lan yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa wax mu ne ki nga xam ne dafa tabe yonent mu ne kooku dafa jege yàlla dafa jege aljanna waaye dafa jege nit ñi waaye noonu la soree safara mooy ki nga xam ne dafa tabe mu ne nag ki nga xam ne dafa nay nga xam ne mooy contraire bi nga xam ne ñun ci moom la ñuy waxtaan ni mu ne kooku dafa sori yàlla baidun min allahi la wax waaye dafa ne waat baidun min annaas tamit dafa sori nit ñi waaye tamit noonu la jegee safara mu ne xaribun min annaari gis nga moo tax nay dafa nekk jikko bu doy waar xam nga Mawlana Cheikh Ibrahima boo demee ci téereem bu ñuy wax ruhul adab dafa am lu mu fa souligné def ne nit dafa am ñetti centre yu nekk ci moom yoo xam ne benn bu ci nekk lépp lu ci dugg dana royaat ba àgg ci bépp cër ci cëru doomu aadama bi mu dal di wax ne lii nafsi aybun lil fuaadi aybun lil ruuxi aybun laysa fihi rayb fal adaba al adaba yaa za saalik fa innahu al baabu li kulli saalikin def ne nit dafa am lu ñuy wax nafsu bakkan loolu benn centre la ci moom am lu ñuy wax fuaad mooy xalbu mooy xol centre la mu am lu ñuy wax ruux boobu tamit centre la bon su ma nee centre mooy centre la boo xamante ne ni lépp lu xas ba dugg foofu dana royaat ci mboolem cër yépp su ko defee nag centre yooyu dafa am lu ñuy wax al afat maanaam ay feebar ay gàkk-gàkk yoo xam ne bu nekkee ci centre bu mu ci mën a nekk rek cër bu ne dana ci jël wàllam nay bii nag dafa bokk ci jikko yi nga xam ne ci gàkk-gàkk wala nga ne feebar yi nga xam ne ci xol la nekk parce que nit défaut yi feebar yi ne ci moom yépp dafa tasaaroo ci centre yooyu dafa am lu ñuy wax afatu nafs mooy gàkk-gàkk bakkan yi feebaru bakkan
loolu solution bi du dara lu mooy ashariatul muhammadiya mooy sharia bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi ndax li alquran wax inna nafsu la amaratum bi suu daf ne bakkan lu ñaaw lu bon rek lay digal doomu adama lu koy muccal nag ci loolu mooy bakkan boobu dañ koy raxase ak sharia mooy lépp loo xam ne ni sharia aay na ko nit ki bàyyi ko lu mu digle nga def ko soo ko defee bakkan bi dana mën a mucc ci ay feebaram waaye nag lan mooy feebaru bakkan parce que nay bi du feebaru bakkan nay nekkul ci bakkan nay ci xol la nekk moo tax nit ki dana ñëw faj bakkan bi di nekk kuy julli di jaamu yàlla di def lu baax di fanaan sax ci jàkka ji te nay gi dañagut du denc ci moom inna salaata tanha anil faxshaai wal munkar julli beeg koor geeg na yëpp mën na dindi jikko yu ŋàññe waaye nay gi moom du ko laalagum lu tax parce que nay feebaru xol la maanaam défaut la boo xam ne ci xol la nekk nekkut ci loxo bi fii nekkut fii déedéet ci xol bi la nekk loolu nag tamit dafa am lu koy dindi feebaru xol yi dafa am lu koy dindi te moom mooy centre yi ma lay wax centre bu njëkk bii mooy bakkan boobu ay feebaram chariatu mun na ko dindi waaye xol ay feebaram boo demee Cheikh Ibrahima waxaat na mu ne moom Baye Niass dafa wax mu ne fa lasta taxalusu min al afati illa bi cheikhin aarifin la wax def ne gàkk-gàkk yi nga xam ne ñoo nekk ci xol kenn mënu cee mucc lu mooy nga jël tariqal qawm mooy yoonu wëliwu yàlla yi yoonu góor yàlla yi te góor yàlla yi seen yoon du dara lu mooy tariqu zikr mooy tudd yàlla ndax seen tariqa yëpp loolu la boo ñëwee azkar lañ lay jox tudd yàlla boobu mooy loo xam ne moo mën a dindi gàkk-gàkk xol yi nay parce que nay du dara lu mooy gëm yàlla bu faible nay bu sa gëm yàlla faible dëgërut ndax alal ji nga yor da nga jàpp ne boo ko joxee doo ko amaat ci gëm yàlla gu faible la su fekkee xam nga ne lii nga yor nii yàlla moo la ko jox te bés day ñëw nga jóge ko fii nii bàyyi ko fii yàlla moomu jëlaat ko donn ko ñeneen ñëwaat mu joxaat leen ko soo xamee loolu su boobaa kon yow la ngay joxe doo ci am benn ragal ndax xam nga ne yëf yi sa xam ak desam du ci yow moom moo tax il faut que sa gëm yàlla bi dëgër pour nay gi mën a dëñ parce que feebar xol yi du nay rek nay bi ci la rëy ci la kañaan ci la yooyu bokkul ak feebaru bakkan bi ñu yëpp bu booloo dal la de moom musiba am ay waa soo keñaanee ba pare nay rëy loolu musiba la si nit moo tax bëri na loo xam ne léeg-léeg ñu ngi koy bëgg a génnee ci diina te ci la bokk gis nga nay bii feebaru xol la li koy dindi mooy yoonu suufiyanke yi mooy tariqal xawm mooy yoonu góor yàlla yi nga gis ni waliw yàlla yi yoon yi ñu tëralal ñu nii loolu mooy dindi feebar yooyu noonu ci suñ xol yi te mooy tudd yàlla fàttaliku yàlla tudd yàlla nag bu ñu ko waxee bi ci kawe mooy toog jàng alquranul karim toog jàng alquranul karim wala nga jël ci asmaullahi alxusna yi ñu xam nga ciy fàttaliku yàlla soo koy def sa xol dana nooy ba lépp lu nekkoon gàkk-gàkk feebar boo xam ne xol bi la dafay dal di dëñ su dëñee nag dootu parce que bu dëñu rek day taay day ñëw ci cër yi nay boobu bu dëñut dafay royaat ci loxo bi du joxe dara su dëñut day royaat ci tànk bi du dem mukk foo xam ne dañ koy laaj donc bu nekkee ci xol bi rek mboolem cër yëpp lay laal dëgg la de donc loolu moom moo tax nay nit ñi war nañ ci waxtaan waaye nag solution bi ci gën a gaaw mooy li ma la wax turuq yi ñu jël wane gannaaw nii ne duñ topp sëriñ duñ ànd ak sëriñ déedéet dafa am feebar yoo xamante ni loolu rek mooy loo xamante ni moom moo ko mën a dindi am na solo ñu jël ki nekk si ligne bi après ñu yeggale. allo salaamaaleykum. aleykum salaam. naa def soxna si.
ñoo ngi fi rek sëñ bi noo tudd ak fooy woote. maa ngi tudd Maodo Ndiaye. di woote Fouta di taalibe Cheikh El Hadj Boubacar Diallo. macha dëkk Wokam. naka macha allah ñu ngi lay dalal fii si Jama TV. waaw alhamdulilah Jama TV de sunu site la sunu télé la sunu lépp la. dëgg la. te rawatina sunu kilifa ngeen invité foofu tey di Cheikh El Hadj Boubacar Diallo. moom mooy sunu buntu ci Cheikh Ibrahima Niass moom mooy sunu buntu ci Papa Ahibou Niass. macha allah. man maay président daayira Jamilatul Birri wal Islam Wakaam Komiko. lépp li ma mënta mel tey yàlla ak moom la. est-ce que. ñu ngi leen di invité ci suñ programme gàmm bi nga xamante dañ ko war a def. bi nga xamante mooy Wakaam Komiko. te moom la ñëw foofu pour wax yëgal leen ko. te bokk na ci thème yéen thème yi ngeen jël tamit mooy nay. jot naa ko suivre ci internet maa ngi ni Fuuta waaye léeg-léeg kii bi day saturé waaye depuis sànq maa ngi leen di suivre. dëgg la. waaye nay moom ñun Cheikh Ibrahima Niass moom mooy suñu sëriñ ci lépp moom moo ñu jàngal. bañ nañ ba nga xamante ni su gàmmu jotoon. dëgg la. da doon génnee léppam da doon génnee poosam da doon génnee moyam yëpp. pour dalal ay ganam dalal ay mbokk jullitam. dalal ay dëkkandoowam. da doon wax ni nañu génn. pour dalal mbokk yi dalal jullit yi. mooy gan yi nga xamante dañuy ñëw ci dëkk bi. suñ sëriñ bi nga xamante tamit moom lañ fa nekkal tey di Cheikh El Hadj Boubacar Diallo moom ngeen invité tey moom tamit su bés bi jotoon. saa suñ ñëwoon këram wala taalibe bu amoon naqar wala bu am tiis. moom da lay remplacer day mel ni moom moo fa nekk. dëgg la. léppam. daf ñu koy won léppam daf ñu koy jox. dëgg la. wonuñu lëndëm ci lëndëm la ñu jëlee woon ñu leer. kon nit ki sooy ànd ak moom rek dégg. ànd firi dégg rek lay ànd. macha allah. waaw jërë ngeen jëf kontaan nañ ci yéen bu baax. ñoo la gën a kontaan te li nga indi am na solo. yàlla na yàlla fay ci barke Cheikh Ibrahima Niass. amiin yaa rabbi amiin. ñun amuñu beneen bunt ku dul Cheikh Ibrahima Niass. ku ñu téyel suñu sëriñ rek ñu téyel la fukki loxo wala ñu téyel téeméeri loxo. dëgg la. sëriñ Boubacar Diallo nag yaakaar naa ne Wakaam am na ñi nga xam ne xamuñu ko bu baax sax. parce que moom nekkul ku rëy te bëggul du wanewu. dëgg la. si dafa modeste léeg-léeg nag sooy wax nit boo xam dañuy yaakaar ne da nga koy jaay wala da nga koy publicité. déedéet. waaye damay bëgg waa Wakaam nag njëriñoo ci moom. parce que léeg-léeg dañuy gis nit bu baax day ñëw ci dëkk bi dañ koy négliger ba mu dem. te négliger boobu ba mu dem wóorul ci ñoom. ndamal Wakaam la réussite Wakaam la. dëgg la. man maa ngi nii ci Fuuta waaye damaa wax ne samay mbokk yëpp nañ jàpp Jama TV tey parce que sunu mu xaddam lañu invité. macha allah. ñëwoon na fii 2021 waaye ñoom ñëpp gis nañu xadar bu mu fi def ci Fuuta ci daabee óodee ci. waaw ñoom ñëpp tey ñu ngi leen di seetaan ñu ngi leen di déglu. macha allah kontaan waaw daayira bi tamit kontaan nañ ci yéen ñu ngi leen di ñaan nag. ba leneen ak leneen topp ci incha allah rabbi ci barke Cheikh Ibrahima Niass. amiin yaa rabbi kontaan yàlla ngeen am ndam kontaan nañ bu baax a baax daayira bi yëpp ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di gërëm. amiin yaa rabbi ñu ngi kontaan. waaw mën naa nuyu sëriñ bi. waaw mu ngi lay dégg. ay waaw macha allah Maodo maa ngi koy dégg maa ngi lay dégg bu baax macha allah. Cheikh El Hadj Boubacar Diallo yàlla na leen fay yàlla na yàlla fay. kontaan nañ bu baax. moom yow yaa ñu jëlee ci lëndëm won ñu leer. ndeysaan. ñu ngi lay ñaanal wal fat fu war a tamaas. wallaay dëgg la. ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. amiin yaa rabbi amiin barke Cheikh Ibrahima. waaw yàlla mi am ndam daal yàlla na yàlla defal ndam. waaw amiin barke baay amiin. yàlla nga liggéeyal baay fu ne. partout dans le monde. wallaay amiin barke baay amiin incha allah. Jama TV daal bés bi ne tey daal nekk na suñu site. instant yi incha allah. waaw yéen a ko moom de. macha allah waaw incha allah rek. jërë ngeen jëf kontaan nañ bu baax. ñoo la gën a kontaan si dugub bi merci macha allah jërë ngeen jëf merci beaucoup jërëjëf. ma ne ko ku baax la. waaw témoignage yi rafet na. macha allah wax dëgg yàlla man dama yàgg ak moom lool. dafa nekk ndaw. fii marché Wakaam bëriwul ñu ko xamut. dëgg la te xale bu jub la. moom macha allah yàlla rek la bëgg. te wax dëgg yàlla bi ma àndee ak moom ba léegi. benn jubadi gisuma ko ci moom. liggéeyal jaamu yàlla. macha allah moo tax dama koy ñaanal saa su nekk rek yàlla gën koo jëmale kanam. waaye rafet na ndax it yow it macha allah kontaan naa ci moom bu baax. comme ci yow la ñuy ñëw nga leen di teg ci yoonu yàlla aussi loolu kenn amul fayu. ndax itam gis nañ fi xale yi di mel neneen wala ñuy topp leneen. kon ku ci yàlla xiir ci ngay topp ci yoonu yàlla rek sant yàlla la bu baax. waaw tey nag du yomb. du yomb ndax ki ñu invité la donc ñu jël ko. dañ yàgg ci ligne bi nag moo tax. allo asalaamaaleykum.
aleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakatu. waaw ñu ngi leen di nuyu. ñu ngi lay fay. Jamaa TV. waaw yow noo tudd ak fooy wootee. man la Safiatou Ba. Safiatou Ba. wootee fan. maa ngi wootee Wakaam cité comico. dalal ak jàmm ci Jamaa TV Safiatou. merci beaucoup. ñun la waa daayira Jamilatul Birri wa Islah. tey da ngeen invité kenn ki nga xamante ne nii suñu lépp la. mu nekk comme li ñuy wax rek suñu yaakaaru àdduna ak àllaaxira. ndax ginnaaw yàlla tey moo ñu fi teewal Baye Niass. macha allah. ñu ngi rafetlu émission bi bu baax a baax macha allah. di kontaan aussi si invité bi ngeen ko invité. di ci kontaan bu baax a baax émission bi moom am na solo thème bi si boppam. dafa wuyu boppam. nay c'est très important. donc ñu ngi kontaan bu baax a baax ci invitation bi di ko rafetlu aussi. ñoo leen gën a kontaan. témoignage yu rafet yi ngeen di def. waaw loolu la ñu bëggoon def suñu contribution rek. di leen wax aussi ngeen waaj suñu gàmmu gi. incha allah suñu mbir la. d'accord. donc ñu ngi leen di jërëjëf di leen jaajëfal bu baax a baax. di am contentement aussi ci émission bi. ñoo la gën a kontaan soxna Safiatou naa la bàyyi nga nuyoon teg moom mu ngi lay dégg. ma ne ko moom sama rakk la. waaw waaye dëgg-dëgg dafa am ci man taxawaay boo xam ne ni. xam naa ne xoolul ma bëtu mag bëtu sëriñ la may xool. allo loolu moo war waaw mu ngi lay dégg. allo waaw Safia. waaw mu ngi lay dégg ma ne ko xoolul ma bëtu mag bëtu sëriñ la ñu ngi lay fay. ba tax na lépp loo xamante ne nii xam na ne sama itte la. kaddu dafa suufe nag dégguñ bu baax de. ma ne ko lépp loo xam ne ni sama itte la rek. li Cheikh Ibrahima waxoon ne. baadiru in ashara tusib maanaam moom noonu la nekk di dundee ak man. dëgg la dañ ne sëriñ. su fekkee bëgg nga jëriñu ci moom. damay arrière sax ginnaaw bi Cheikh Ibrahima waxee ne watlub mu rabbiyan xabiran naasihan kaamilal irfaani imaman saalihan maliku nafsuka fala tudabbiri wa kun ka mayiti dawaman tuxbiri wala tuxaalif walaw baana fasaadu ray fa kun dawaman zattisan fa qataa uli cheikhi aqwamu wa alyaqu min muridin inda man aqal ngay dem ba mu yàgg mu ne waaw mu ngi lay dégg dafay wax est-ce waaw. que doo coupé nga déglu ko si kii bi d'accord waaw yow lay tontu mën nga ko déglu Cheikh Ibrahima dafa wax mu ne bu fekkee yaa ngi ànd ak sëriñ nga bëgg jëriñ ci moom ginnaaw bi mu la tegtalee melo yi nga xam ne mooy melo sëriñ def ne na nga tànn sëriñ boo xamante ni murabbi la mooy kuy yare boobu moom mooy ñëw delluwaat ci jikko yi ñu doon wax nii ndax sëriñ dafa war a nekk murabbi boo xam ne dafay ñëw mën a yar xolu nit ki mooy nga dindi gàkk-gàkk yi nga xam ne moo nekk ci xol bi ba nay du ci nekk rëy du ci nekk kañaan du ci nekk am na solo fekk amoo sëriñ boo xam ne mën na def loolu ci yow daf ne amagoo sëriñ jàngale bi day des parce que xol bi foog ñu dindi gàkk-gàkk yi pour yàlla mën ci am place xaaral ñu jël ki ayca ñoom it dañu bokk ci émission bi bismillah. waaw salaamaaleykum maaleykum salaam wa rahmatullah. soxna si noo tudd ak fooy woote maa ngi tudd soxna Mariane Silla maa ngi woote Wakam. dama bëggoon participer ci seen émission bi. yaa ngi ci biir yaa ngi Mariane macha allah macha allah maa ngi leen di ziar yéen ñëpp di ziar Alaaji Boubacar di suñu wóllëre depuis 2001 di nit ku baax macha allah yéen invité ko moo tax tey ma ni mënuñoo ñàkk bañ a woote fekk ngeen def thème bu important bu am valeur ndax thème bi ngeen def man jàpp naa ne mooy thème jamono ji actuellement parce loo que si nay indi ma ne ko indi si dara bo macha allah waaw bisimilah dinaa ci ñëw ci loolu laay dikk nii soxna si gis nga nay dafa nekk loo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax da ko daan tere muy ci côté jigéen ak ci côté góor dëgg la góor gu nay sax dafa wax ne waroo sëy ak moom te xam naa ne Alaaji Boubacar dina ci gën a développé moo tax nay daal képp ku ko def ndax dangay calculer naan bu ma defee lii dina ma ci fekk daal su ma sañoon nga wàcc ko xam nga lu tax ndax tey li ngay naan su ma calculer bu ma defee lii ndax yow xamoo suba ndax di nga yeewu di waa dëgg la
xamoo ndax après next minute rek ndax di nga nooy wala doo nooy waat moo tax lu waay war a def rek na nga ko def ci fa mu waree nga def ko te bàyyi nay muy ñun jigéen ñi ak ñun góor ñi bàyyi korkoral mais nga sa njaboot góor ñi la ëpp nay gi ah man de duma ne ci góor ñi la ëpp ndax góor moom moo yor kër te mooy nit ñi nga xam ne ki yor kër koo koy xam dépense am fan la toll waaye jigéen tamit ñun dañoo war di économiser di jàppale suñu borom kër waaye la plupart Sénégal fii dañ naan góor ñi dañoo nay te góor waroo nay gis nga waroo tuuti lu tuuti nga koy jox sa njaboot rek nga am ak sa waa kër da nga leen a war a dundal yiir leen yërëm leen ñun nag soxna yi li ñu war a def mooy bu ñu amee góor gu nay yàlla nattooñu ko mooy ñu toog di waxtaan ak moom xamal ko li nekk ci kër gi ak dépense bi li ñuy dépensé ci biti wala ñu jiital ko ànd ak moom wan ko ba mu gisal boppam bu gisalee boppam nag ñu gis ne moom dafa continuer di nay nag loolu moom dañuy bàyyi Alaaji Boubacar mu wax ci islam teg ci dama bëggoon a contribuer tuuti rek ci Alaaji Boubacar de dafay sama wëllëre man murit Sadex laa waa kër Sëñ Tuubaa laa moom it waa muy Alaaji Baye Ngas ñu am diggante bu rafet waa kër Ñaseen yi ak waa Touba Alaaji Boubacar di nit ku baax macha allah man 2001 laa ko xam dafay sama wëllëre ba tey di sama wëllëre waa kër yëpp oyof am diine bëgg njaboot man damay ñëw kër Alaaji boo fi ñëwee heure boo fi fekkee ñëwee di nga lekk di nga naan soxnaam accueillir la ay mbokkam ñëpp baax oyof dama koy ñaanal yàlla na ko yàlla may gudd fan ak wér gu yaram amiin yaa rabbi bàyyi ko ci suñu loxo ba mu fekkee suñu njariñ ak njariñu njabootam lii mu dëgmal maa ngi koy ñaan ci barki Sëñ Tuubaa yàlla na bés bi kawe njottam ci darajay Cheikhul Khadim loolu rek laa koy wax Alaaji dëgg nañ kontaan nañ te thème bi nag dama bëgg nga développé ko wax góor ñi ak jigéen ñi nay lan lay jaral ndax thème bi dafa am solo trop man daf maa touché trop ndax nay baaxul dégg nga baaxul moom wallaay baax na jërëjëf kontaan naa bu baax kon ñoo la gën a kontaan macha allah waaw jaajëf rafet na waaw macha allah Mariama wax na dëgg jàmbaar la jigéen jàmbaar la dama yàgg ak moom lool comme ni mu ko waxee rek wax dëgg yàlla moom Mariane Dubaï laa ko tuddee Dubaï la nekk di yëngatu foofu waaw fan yi la ñëw Sénégal donc ñu ngi koy ñaanal rek yàlla gën ko defal yokkute ku baax la en tout cas bu baax a baax la wax bu ñuy wax fii si sa mbaax fii la ñuy tax wax dëgg yàlla fii ku fi duggit xam naa ne même kaddu bi rek ngay wax ndax dëgg la ku la xam ku ne xam ni wax dëgg yàlla ah du sax lu ñuy wax mais ci jëmm ji xool bi gis bi rek da ngay xam ne macha allah donc ñuy rafetlu bu baax ñi nga xam ne ñi ngi dugg rek di def lii rek lañ ñu mën a nit ki nga bëgg ko topp ko ba fu mu dem nga woote defal ko ay témoignage yu rafet rek loolu rek la ñu mun a am ci yow donc ñuy rafetlu bu baax rek ñi dugg ak ñi bëgg a dugg te mënaguñu dugg ba léegi ndax xam naa ne téléphone baa ngi toj li mu wax nag dafa am solo boo gisee ma nekk est-ce que du ci góor la ëpp boo xoolee nag Boubacar nga baal ma waaye ci góor la ëpp ndax góor la yàlla jox cëru joxe xam nga ñun bu ñu yàlla ne ñun nañu toog ci kër gi rek même bu fekkee da ngay liggéey sa salaire sa yoonu borom kër nekku si donc lépp moom moo la ko war a yoral dalay neex rek nga am loo def dimbalee ko mais da ci am ñoo xamante ne dañuy dem ba yow sëdd bi ñu lay jox cër ci kër gi force lay doon bu ma joxee lii yow yaay joxe lii bu ma joxee lii yow yaay joxe lii donc ci cadre du lu l'islam nangu man gëw ma ni l'islam nangu na partage boobu non loolu moom lu dul ci tey ak bakkan loolu moom bu dul ci tey ak bakkan moom du nekk mukk obligatoire ci jigéen mu yor kër borom këram waaw su fekkee nag ci tey ak bakkanam la daf ko coobarewoo def ko ngir dimbalante ak borom këram te yàlla tax loolu l'islam rafetlu na ko nangu na ko dégg nga parce que am na ñoo xam dañ la koy sas waaw moom am na moom jamono moo dañ la koy sas jamono fu mu ne nii dafa soppeeku dañuy yor mais tuuti la ñuy def teeli ci des moom la jamono moo soppeeku ba daanaka fu mu ne nii bëri na loo xam ne nii loolu la ñu charia tëraloon nit ñi wëlbati nañ ko di demee seen xel ak li leen arrangé rek loolu la ñuy xool parce que nit ñi daanaka seen lépp calcul la léegi ku nekk lépp looy def rek yaa ngi calculer te l'islam du noonu l'islam dafa am ay charte yoo xam ne moom la teg ñu war koo topp suñ ko toppee
su boobaa lépp lu ñuy yëngatu dafay nekk loo xam ne dañ ciy amee sawaab maanaam dañ ciy amee pay ak yàlla ngërmande yàlla te warta nekk luy uute ak li yenent bi digle waaw ndax mooy royukaay yenent bi amul lu mu bàyyi lépp loo xam ne nii nit ki daf koy soxla ci dundam yenent wax na la nan nga ko war a defee te dafa am aaya alxuraan boo xamante ne ni képp ku dégg alxuraan rek boo ko dégloo won nga tiit ndax yàlla dafa wax mu ne fal yaxzaru alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adabun alim daf ne mu ngi wax nit ñi nañ bàyyi xel nañ moytu di uutee ak yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lii mu tëral lim digle nañ moytu di uute ak moom képp koo xam ne yenent wax na def leen lii yow nga jaar nele di nga daje ak mbugal fii ci àdduna nag ak ci àllaaxira biñ jëm daf ne fal yaxzaru alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitna su boobaa àdduna mbugal bi yàlla fitna la yàlla di teg moo tax bëri na ñi ngay gis fii ci àdduna duñ noppalu ñu ngi nekk ci fitna boo ko toppee rek uute biñ uute ak yenent bi ci ay digalam moo la ko yóbbee te àllaaxira gi nga jëm nag boobu moom mbugal bu taratar la donc moom moo tax yooyu nañ ci bàyyi xel mais toujours comme li ma la wax sànq rek yëf yi dafa am foo xam ne fekk delluwoo foofu solution du am solution yi dinañ parce que solution bi fi ma la wax nii foofu la dinañ ñëw ci solution yi parce que ku def thème da ngay waxtaan ci thème bi mais après dañuy indi solution lan mooy apporter loolu lan lañ ci mun a def pour mu deñ mais man dama gis ni am na loo xam ni est-ce que dañ naan judduwaale la mais gëwuma ko xam nga lu tax parce que xale du judduwaale bon xale day judduwaale set wecc ci lu wér nekk liir day am loo xam ne lépp lu nekk ci moom rek dañ ko ciy def moom mooy li ma déparé débat bi rek xam nga kullu mawludin yuladu alal fitru képp ku juddu rek da ngay juddu nekk ku set wecc léegi nag ñett centre yi ma la wax ni yooyu ñooy nekk di récepté di encaissé su ko defee nit ki fa lay commencé di changer di soppeeku léegi nag loolu nag il faut que nag nit ki boo demee ba majeur wala boo demee ba tollu benn âge foog nga am koo xamante ne nag moom mooy ñëw nekk docteur boo xam ne day ñëw fajal la feebar yi nga xam ne moom moo nekk ci ñett centre yi feebar yi nekk ci bakkan bi wax naa la dara du ko faj lu mooy topp yenente bi sallallahu alayhi wa sallam topp shariatu feebar yi nga xam ne ñoo nekk ci xol nag nga xam ne suñ thème bii tey ci la bokk muy nay rëy kañaan yooyu ci xol la nekk yooyu il faut nga ànd ak cheikhu mu rabbi mooy bi mu doon wax nii pour mu mun a dañ mu mën la raxasal loolu foog nga moo tax mu ne bàyyi mu ne watlub mu rabbiyan la wax xabiran naasihan kaamilal irfaani il faut nga am sëriñ boo xam ne dafay nekk yarekat boo xam ne dina tàggat sa xol bi ba lépp luy jikko buñ ŋàññ mu deñ jikko boo xam ne dana tax yàlla du mën a am place sa xol mu dindi ko mais soo koy dindi ci bas âge lay doon xale lépp moom nu mu gën a lépp nu mu gën a teelee moo gën ndax yar moom ci ndaw la entourage biir kër gi ci papa jeeg yaay yëpp ci la parce que nag xale njàngal xale njàng moom bi ci gën a efficace mooy ngay def sax nit ki di gis njàng moom bi gën a efficace ci njàng yi mooy bi ngay def nit ki di ko gis Boubacar doguma la mais ku yor xale ci biir kër tey sa doom gis yow sa comportement sa biir kër mu ngi lay gis yaa ngi tàmm recevoir ay nit yaa ngi tàmm di joxe mu koy gis yaa ngi tàmm di def lu baax mu koy gis loolu rek royukaay la jàngalu xale la mais soo tàmmee nit ñëw am soxlaam sax mu leer la ne yor nga ko mu yaakaar la ñëw ba ci yow nga ne sa doom demal nga ne ko nekkuma fi kii dafa mun a ñaan toog yoruma mais yooyu noonu xale day capté te dafay defe ne tant que mu ngi yow rek nga di ko def yow mi papaam loolu noonu moom war na ko moom day jàpp ne te loolu noonu ay buntu la yoo xam ne jarul jàngal xale te loolu su boobaa xam nga xale bi ciment bu tooy la rek loolu ay rëdd la yoo xam ne rëdd nga ko ci moom ay rëdd la foog dana la ko bu demee ba toll ci yenn âge da koy répété da koy def
kenn parce mënu ci que dara day yaakaar ni ki ko jur li muy def lu baax la. su boobaa loolu la. moo tax xale dañuy def attention ci ñoom. ci effectivement yenn yu bari ñu koy def ci seen kanam. dëgg la dëgg la. parce que foofu la ñuy tàmbalee. ba ci xale yor dara nga koy ñaan seetlu li ma lay wax nii. muy bañ di daw. dee ko xiirtal ci muy maye. muy maye. parce que maye googu muy def lu mu am partagé ko rek. day tàmm la. dafay am yoo xam ne ñoom buñ ko capturer dès bas âge rek. bu ñu màggee day dem. dëgg la te munoo nekk ak waajur bu tabe. waajur bu baax. waajur bu yaatu. yow nga mën a màgg ci ñooñu ba pare. am benn xol bu xat bi. benn ñàkk a joxe bi. wallaahi te gis naa ni seetlu lenn ki la gën a am man gën laa mën a joxe. wallaahi lu mu joxe léegi mu ñëwaat léegi. ci lu wér. mais ki nga xam ne du joxe. lu mu am day defee ne bu coppatee may Boubacar mii tuuti sax moom dootul amati. gis nga seetlul fi mu taxaw ci li mu yor. du lu ëpp du ci am lu ci yokk du wàññeeku. du ci yokk du yokk su boobaa. parce que tant que doo génne rek. dara du dugg. dara du dugg donc loolu yëpp mooy li nga wax léegi rek ñàkk ay repère la rek ñàkk am ay delluwaay boo demee Cheikh Ibrahima comme man lépp lu may wax damay bëgg di wax Cheikh Ibrahima. parce que ñoom it ay jàngalekat lañu. yoo xam ne macha allah liñ ci bàyyi wax ay wax yu solo. boo demee ci diwaan bi wax na mu ne nu salli kama kaana nabi musalliya nasuumu kaza naxfu sabila sumayda wa nunfiqu laa nabqi nuridu siraatahu mu ne ñun danañ julli comme nu yenent bi doon julli sallallahu alayhi wa sallam danañ oor comme nu yenent bi doon ooree waaye danañ dundale danañ joxe suñu alal duñ desal dara la wax moom Cheikh Ibrahima moom loolu la wax daf ne bu ñuy joxe danañ joxe suñu alal duñ desal duñ nekk di calculer. lépp la ñuy joxe. xoolal loolu. mais yéen ci ñoom ngeen di roy parce que lii ngeen di oote nii. mais parce que lu indi bu ñu ñëwee luy may loolu nit rek mooy li ma la il faut xol bi defaru. parce que gis nga alal. ñaar dafa jege xol ba nga xam ne. mooy alal ak doom moo gën a jege xolu nit. dëgg la moo tax bu xol bi defarul pour nga jël ko joxe ko yombut. nettali nañ ay xista gisuma fuñ ko bind waaye wax nañ Cheikh Tidiane Chérif bu mag bi. daana wax ne taalibe mi ku ko ci gënal mooy ki koy jox addiya ñu ne ko lu tax yow bëggoo sax xaalis soxla mu ne ndax jege gim jege xol ku la ko jox rek bëgg na la. dëgg la. nit ki bu la bëggee du la lor. soo gisee yenent bi wax ne ki nay ku sori yàlla la. ku sori aljanna la waaye ku sori mbindeef yi la. yàlla nañ ci ndax soo soree yàlla. sori yërmande yàlla da ngay mujj di lor nit ñi doo leen jëriñ. nit ñi boo leen di lor jëriñoo ne dañ lay daw. dañ lay daw kenn dootu la jege. man de dama yaakaar ne feebar la boobu. moo tax solution war na ci am. feebar la. nañ dellu ci buumu sëriñ ñi nag. man mus naa dégg koo xam ne man loolu gëwuma ko mais. dañ ko doon nettali ne dafa feebar te dafa yor alal nay na jël alal ji sa dénkaane ko banque parce que defe ne bu demee sax ñu coppati mu di ko denc ci biir kër gi feebar ba sonn ñu war ko yóbbu gars yi yoruñu ñu koy laaj mu ne moom yorul li mu yoroon yépp dugg na fii génn na fi ba na mu faatoo nee na bi ñu koy yëkkatee pour war ko yóbbu fekk alal ji mu dencoon tëdd ci léegi kooku fan la jëm yow dem nga ba li nga bëgg sax danga dem amoo ci sago ba far nga tàggalikook sa déjà comme mooy liñ fi wax rek ku nay dafay sori yàlla xam nga nay ba lor sa bopp kooku bu loree doomu aadama du metti parce que ki feebar mënoo faju nangoo cee génne ñaar dërëm defe ne boo ci jëlee dafay jeex loolu Boubacar feebar la feebar la moom nay kay wax naa feebaru xol la feebaru xol la feebar la te wax dëgg yàlla gis nga diine bi nga xam ne ci lañ nekk muy lislaam bokk na ci lu gën a tax mu dëgër ñaar la mooy saxaaba yi nga xam ne yenent defar na seen xol ba nay gii ni ñuy wax ni dañ na ci ñoom ba seen alal attan nañ jël ku lépp joxe ko attan nañ jël seen bakkan joxe ko lii moo tax lislaam samp te alquran loolu la wax dëgg la alladina amanu wa haajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim la wax a'zamu darajatan inda allahi ñi nga xam ne ni
def nañ hijra def jihaad nekk ñoo xam ne dañoo gëm yàlla ak yenentam jël seen alal jël seen bakkan joxe ko ñii ñoo tax lislaam taxaw te alxuraan nee na ñooy ñu ëpp daraja ci yàlla daf ne a'zamu darajatan wa ulaa'ika humul faa'izuun te tamit ñooy ñi nekk ñu texe nag gis nga moo tax nay du jikko lislaam bokkut ci lislaam jegewut lislaam soxlawut ko lislaam soxlawut jullit bu nay baaxul de baaxut ci yàlla alal ji nga xam ne yow boo deewee fi nga koy bàyyi est-ce que jar na tamit tee ko doo ci am yàlla xam nga loolu yëpp bu fekkente ne amoo tawfiix ba yow nga xam ne alal ji moomoo ko dangaa war a dafa jaar ci yow rek te li ma la waxoon sànq rek da ngay dee benn nga bàyyi ko fii say doom say jarbaat say jabar ak say ñu donn ko daara doo ko yóbbu booy dem lépp loo amoon te dundale woo ko soppandiku woo ko ci lu yàlla gërëm booy ba nga xam ne loolu ñàkk nga ko loolu moom perte nga ko di nga ko bàyyi fii yàlla donn ko ndax walillahi miraasu samawati wal ardi moom yàlla dana ko donn bu ko donnoo mu xoolaat ku ko neex mu jox ko ko joxe ci xol la xol mooy joxe ci xol fii la da ngay gis koo xam ne lenn rek la yore nit ñëw di jàmbat bien sûr wallaahi mu génne jox la ko fekk du yoraat dara xam nga joxe ci xol la comme li nga wax rek la mooy nay rek ci xol la te bëgg naa comme li ñu doon wax noonu ci solution yi wax nga ni bu ñu delloo ci yàlla am fu ñu jaar ci alxuraan dem ci ñi nga xam ne ñu mel ni yéen la dinañ ñu teg ci yoon bi nga xam ne tey buñ ci mënul dindi léppit dana am lu ci wàññeeku te dëgg la man gëm naa ni sax di ànd ak koo xam ne joxekat la rek jàngale la ndax boo toogee à chaque fois yéen ñaar ngay gis muy génne di génne yow ngay téye est-ce que bu yàggee doo rus sax parce que loolu yëpp ay jàngale la tamit en tout cas yal nañ ci yàlla musal ndax it dem na ci ba ci góor bu ñëw sa kër sax di la bëgg boo xoolee comportement bi rek déjà bu ñëwee da ngay xam ni kii yoru ko dana ñëw toog waxtaanal la ba mu neex dem jot mu jóg faxasu ndongam dem di nga ataaye di nga li ngay njëkkee di nga ko jox mu lekk di nga jox mu naan di nga defar ba mu baax jox ko mu jóg xasanu ne la merci beaucoup ba suba beneen yoon mu ñëw nar a toogaat pour consommer yow li nga koy jox te loolu gàcce la parce que yow war nga fexe ba booy dem waral am loo yóbbu waaye tamit soo yóbbuwul dara booy génn ñu teral la amal loo fa bàyyi mais jikko la boo xam ne tey jigéen bu koy gis ci góor war ngaa daw ca ba ngay ami tànk parce que boo duggee lu gën a pire moo ciy nekk te dafa am na ñoo xam ne dañuy maye bañ naan ay dof lañ wala ñu naan sama dof bi fekk dofuñu de dañoo mën a maye loolu ci bindu nit ki la yal nañu yàlla musal ci góor gu nay ndax lu yàlla gërëmul te déggoon naa ñu naan nay du dugg àjjana loolu wér na wér si loolu xadis la albaqi laa yadxulul janna yal nañu yàlla musal yéen wax ne ku nay du dugg àjjana parce que àjjana ki suri yàlla du fa dugg àjjana ku suri yërmande yàlla du fa dugg àjjana ki nga xam ne nii du jëriñ mbindeefu yàlla yi du fa dugg il faut que da ngay nekk ku jege yàlla nekk ku jege yërmandeem jege aljanna ba pare nag nekk koo xam ne da ngay jëriñ mbindeefu yàlla yi dëgg la ndax lii mooy tax nga am ridwanul akbar mooy tax nga am ngërmande gu mag gi dëgg la loolu boo nayee doo ko am moo tax nay képp ko xam ne yàlla nattoo la na nga jikkowoo ko doo am cër ci yàlla yenentu wax na ci hadis ne jaahil mooy ku réer koo xamante ne nii ku tabe la moo gën ki nga xamante ne nii boroom xam-xam la jaamukatu yàlla la bu nay parce que nit moom boo nayee rek mooy li ma la wax ñett yii la lay feeñal ci yow da ngay sori yàlla sori yërmandem sori njaamu yàlla yi
ñett yi nag boo ko defee wayaasu billah mënoo dugg àjjana xëy na ci yërmande yàlla changé la balaa ngay dee lépp mun a nekk mais daal yal nañ ci yàlla musal donc moo tax jikko la boo xam ne il faut que nit ñi xeex ak moom ci loolu la ñuy ñëw léegi yow li nga xalaat ci solution boo xam ne comme ni nga ko waxee woon mooy li ma la wax rek solution nay saafara bi dëgg loolu la ñu bëggoon a xam nga baaxee ñu ko buñ ci paree nag dugg ci deuxième partie donc saafara bi dëgg mooy li ma la wax parce que comme nee naa la nay bi feebaru xol la il faut que ñu faj xol bi du moom rek nag mooy feebaru xol bi feebaru xol yi dafa bëri waaye moom ci la bokk feebaru xol yi nag wax naa la lu koy faj mooy la ma la wax sànq fa lasta taxlusu min al afati illa bi cheikhin aarifin kenn munta faj feebar yooyu gàkk-gàkk yooyu nekk ci xol lu mooy nga am sëriñ boo xam ne aarifu billaahi la boo xam ne dafay ñëw daggal la kiiraay yépp won la li nga xam ne mooy dëgg su boobaa xol bi dana sell mboolem jikko yooyu ñu ŋàññ yépp daf ciy dëñ du téere buñ lay bindal nga koy takk déedéet du looy naan moom daal xanaa boo ñëwee ci sëriñ bi bu dee ci tarixa tijaan boo ñëwee jox la wér tijaan ne demal ngay wér ngay sikkaral astaghfirullah salaatul faati laa ilaha illallah xol bi boo koy sikkar muy fóot sa xol bi di ko fóot noonu lay demee ba mboolem jikko yooyu yëpp daf koy jël da koy dindi sempi ko sànni ko fële te du fa mën a saxaat du fa mën a ñëwaat est-ce que am na solo de déglu leen donc su boobaa ñi nga xam ne dañoo jàpp ne sax sëriñ su la neexee nga am ko bu la neexee doo ko am ñoom xamuñ lu xew sëriñ am ko waajib la Baay wax na mu ne man lam yanal maarifatu rahman daf ne daat ahmaaruhu madal azman xalaxtu zal xalqi la yabuduni yaani yabuduni an yaarifuni am sëriñ dafa war parce que lii moo tax jikko yi nga xam ne mu ngi si suñ xol yi te mënuñ ko dindi te fekk mu ngi suñ xol yi duñ mën a am yàlla jaamu yàlla gi day des duñ mën a am yàlla duñ mën a am yàlla am na ñuy defe ni julleeg jàpp rek mooy julleeg jàpp yépp ci la waaye nag luy tax yooyu nga koy def mu nekk lu sell il faut ñu defar xol bi ba pare mu laab il faut ñu defar xol bi ba pare ñu ngi jéggalu waaye tey ci àdduna fu mu toll bëri na loo xam ne ñu ngi koy jël di ko tuumaal lislaam ne lislaam moo def lii moo def lii moo def lii te pourtant boo ko toppee ba topp ko ñuy julli ñoo koy def mais lu tax léegi naa dëgg parce que xol yi pareeguñ ci xol yi defaraguñ ko ndax lu gën a bari ci yi ngay gis mu nekk yoo xam ne ay tuuma yu ñu teg ci kaw lislaam la boo ko toppee ci jikko yii nii la moo ko jur moo ko indi moo tax jullit bi def ko benn mu nekk jullit bu rëy benn mu nekk jullit bu soxor wala mu nekk jullit bu añaan wala mu nekk jullit bu nay yii moom mooy indi loolu te yooyu jikko ma wax la mën na nekk ci nit te terewul yaa ngi dem ci jàkka ji di julli di def lépp waaw dëgg la xam nga soo gisee ma ne la bakkan bi dafa am ay défaut boppam bakkan bi défaut yi masalan tey wax naa la ne sharia moom moo ko mën a dindi sharia bi mën na ñëw bëre ak yow ba doo fen mën na ñëw bëre ak yow ba doo njaalo mën na ñëw bëre ak yow waaye boo xoolee bëri bu muy bëri ak yow yëpp maanaam sa cër yi rek lay bëril xol bi laa la gut ko te xol mooy nit nag xol mooy nit parce que bëri na ñi ngay gis ñoo xam ne jullit yu sell lañ duñ sàcc duñ fen duñ kii waaye dañoo rëy te rëy baaxul dañoo rëy yeneen tu wax ne saa sam ne bakkaar bu njëkk wàcc ci kaw suuf rëy la ndax bi yàlla bindee aadama diggal malaaka yi nañ ko sujjootal iblis lànk ba tëdd ci suuf biñ ko laajal tax daf ne moom moo ko gën
bàkkaar boobu mooy njëkk a wàcc suuf. rëy sax dinañ si indi tam ndax am na si jigéen am ci góor. aywa donc yooyu mooy yi nga xam ne ni feebaru xol la. julleeg or loolu mënu ko dindi. il faut que ñu dellu ci tudd yàlla. moo tax aaya ba mu ñëwee rek ba mu la waxee ne inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar waaye daf la ci yokkal wala zikrullahi akbar la wax. tudd yàlla nag moo gën a màgg loolu yëpp ndax moom bu ñëwee ci xol bi lay def direct. dindi aafaat yi nga xamante ne nii mooy tax nit ki du mën a àgg ci yàlla. jikko yi nga xam ne day nekk kiiraay barrage sa diggante ak sa borom. te nit bu àggut yàlla dundam dafa perte. te feek nay mu ngi ci xolu nit. nit kooku du àgg yàlla. te nit bu àggut yàlla. du am maarifa dundam dafay perte lu tax dundam di perte mooy dundam lépp ci kaw bokkaale yàlla lay tegu. dëgg la. su boobaa dundam lépp ci kaw bokkaale yàlla lay tegu. waaye ki nga xamante ne nii yàlla defal na ko tawfiix ñu raxasal ko xolam def ci leeru laa ilaha illallah kooku du nay ndax jullit ak jullit yenent lu mu wax def ne jullit seetu la ci moroomu jullitam seetu mooy lan mooy lii nga taxaw nii jàkkaar lool yow yaa nekk foofu boo yëngalee sa loxo mu yëngatu boo waxee mu wax ba nit nag yaakaar naa ne su fekkente ne tawhid boobu wér na ki nga jàkkaarloo yaay yow yaay moom mooy yow man yaakaar na yëkkati jox ko loolu warul nekk problème. déedéet dootu doon problème ma ne ko dootu doon problème macha allah Boubacar waxtu waa ñuy dab ndax waxoon naa la ne bu ñu tàmbalee wax bi mun nañ dem ba génn heure bi te duñu doyal sax si wax ji du pare. mais comme dañu am beneen partie boo xam ne foog ñu laal ko. wax dëgg yàlla ñi ngi bàyyi nit ñi rek ñu am topp ak dégg. ci liñ fi wax. parce que njëriñ kese la. comme xam nañ ne nag am nañ ci ay leeral ci suñu mbokk Boubacar mu joxe ci que ni nay du dugg àjjana nay. liñ ci wax lépp dara baaxu ci ku mu dal jéem a la soppeeku mbaa nga wut ku lay soppi parce que du jikko bu baax du jikko jullit du jëf bu baax baaxul li ñu am nañ ciy joxe di ci saraxe di ci sàkk ndimbal ñi nga xam ne yeyoon nañ ko ñu leen koy jox ndax loo joxewul rek leneen du ko fa fekkaat kon yàlla nañu yàlla may dégg ak topp ba nga xam ne liñ fi waxtaane lépp incha allah nit yi dinañ ci bàyyi xel parce que wax yiñ fi wax yépp comme ni ma ko waxee rek defar rek nekkul dañuy xas kenn parce que am na ñu mu dal damay jàpp ni du bon mais feebar la loo xam ne bëgguñu ko sax des fois dara dal la yow loolu après dalay metti mais nañu jéem a jege ñi nga xam ne suñ leen jegeñee rek seen aajo dina faju te ñu bañ a rëy comme ni nga koy waxee ndax rëy fajul dara kon yàlla dañu yàlla may dégg ak topp bi ci des mooy conférence bi nga xamante ne moo am le 15 muy samedi oote bi lu ko waral lu waral oote bi bon alhamdulilahi wax nga li nga xam ne nag moom mooy jamono ji li nga xam ne moom laa jàkkaar lool mu nekk dëgg nag itte boo xamante ne nii ñu ngi koy fuglu yàgg na ndax oote bi ndigal la boo xam ne dafa jóge ko ci suñ bunt muy Cheikh Mouhamadul Aaxibu muy Sëriñ Aaxibu ñu koy wax Papa Aaxibu Ñas di doomu Cheikh Ibrahima moom moo ñu jox ndigal ci ñu ñëw toog Dakar fii oote bi nag ci xidmatu Cheikh Ibrahima rek ci lañ koy teg mooy liggéeyal faydu bi nga xam ne moom la Cheikh Ibrahima feeñee ci jamono ndax Baye Niass yàlla daf ko yebal ci mujj ak jamono pour mu war a ñëw sauver mboolem mbindeefu yàlla yi mu dal di ñëw ñaanam gu mag googu ne maa ngi ñaan yàlla faydu bi nga xam ne jox nga ma ko muy njub yow yàlla nanga ko jël nga dajal ko ci mboolem mbindeef te mbindeef yi buñ naanee ci faydu ñoom ñëpp dinañ gërëm sama dox moom Cheikh Ibrahim loolu la wax daawtu rabbi an yahumma aji kullal wara wa yahmadoona saxi faydu nag
mooy njub fan njub ci yàlla ihdina siraatal mustaqim bi ñuy ñaan ci julli ci Faatiha loolu mooy faydu mu nekk nag loo xamante ne nii sum borom moo ko jox Cheikh Ibrahima moo tax moom daf ne ci ndeyjooru yenant bi ci tënqal yenant bi sallallahu alayhi wa sallam bi yumni nabil haashimi alladi mata tanafasa fi qalbi daf ne afaada ilayya minhu xaqan wa innahu afaada li gayri min fuyudul xibaayi alayhi salaatullahi summa salaatu wa ali wa ashaabi buhuru nadaay daf ne ci tënqal yenant bi tënqam bu sell boobu noonu mu ne moom yenant bi moom moo ñëw nandal ma bëbbal ma may goo xamante ne nii Cheikh Ibrahima mu ne man ci mujj ak jamono may gi ma may man rek lañ ko may ndax man la may dëgg-dëgg daf ne ku dut man ci mujj ak jamono gi la des ci loolu nga jël daf ne afaada ilayya minhu haqqan wa innahu afaada li gayri min fuyudil xibaa yi te mu ne loolu nu jamono gën a demee loolu dana gën a fës nu jamono gën a demee loolu dana gën a leer dana gën a nekk dëgg nit ñi di ko seede ndax Cheikh Ibrahima Faye doom bi mu ko ooteeg léegi yàggut waaye yaakaar naa li nekk ci ak topp ci gannaawam kenn xamul ñaata million nit la macha allah kon waxam boobu lu wér la te Cheikh Ibrahima ñi ko topp du ay nit ñu ndaw ay buur ay borom xam-xam ay borom askan ñoo ko topp. da ngay gis ne ci côté fudul Sénégal lañ ko gën a. non dama ne demal Mauritanie gii rek Nigéria. Mauritanie boo demoon tey ñi nga xam ne ñooy xaalawi yoon yi nga xam ne ñooy sangu Mauritanie ñooy shérif yi. ñoom ñëpp taalibe Cheikh Ibrahima lañ. ñooñu boo leen di natt ci xam-xam wala ci wilaaya doo gis ku toll ak ñoom. waaye ñoom ñëpp dañoo ommatu. ñëw sukk ci ron Cheikh Ibrahim jox ko seen bopp. macha allah loolu am na lu tax. loolu yëpp dafay dëggal faydu bi Cheikh Ibrahim wax ndax dafa am ñoo xam ne xam-xam dëgg moo leen itteel fuñ gis dëgg rek dañuy ànd ak moom wër. dëgg weesuwul baatu laa ilaaha illallah. aywa Nigéria niki noonu tey su ma la waxee Nigéria am na taalibe Cheikh Ibrahim bu ñuy wax Chérif Ibrahim Saleh lim taalif ci ay téere kenn mun yaakaaru man am na ku ko taalif ci nit ku ñuul te moom Ibrahim Saleh boobu noonu ci musaxixoon al xadis yi la bokk mooy ñi nga xam ne nii dafa am kuréel boo xam ne nii ñoom ñooy wéral xadis bi wér na wala wérut moom kott moo ci nit ku ñuul ku ci bokk ñu si des ñëpp ay naar lañ te moom Ibrahim Saleh moom taalibe Cheikh Ibrahim la moom bañ na ko ba bu ñu ko doon laaj sax ndax yow taalibe baay nga daf naan déedéet man du ma taalibe baay matuma ko taalibe baay la moom Ibrahim Saleh moom waa Nigéria gii la tey ci kaw suuf bu fekkee danañ wax am na ku ko ëpp xam-xam nit ñi de mën nañ ko wax de waaye yow boo toogee moom doo ko ñemee wax te moom Ibrahim Saleh moom Baye moo ko firil moo ko jàngal hadis kon ne Baye moom gis nga moo tax Cheikh Ibrahima nit ñi nañ ci yeewu dafa ñëw pour dimbale nit ñi dafa ñëw pour sauver humanité dafa ñëw pour sauver humanité kon woote bii ñu woote doomam muy Cheikh Mouhamadul Axibu moo ñu jox ndigal ñu woote su ko defee ñu ngi woo nag ñun adduna bi yëpp la ñuy woo bàyyiwuñ kenn waaye dañuy tàmbale ci Comico ñuy tàmbale Comico ñu ngi woo waa Comico yëpp imam bi chef de quartier bi ak suñu dëkkandoor yëpp ñu bari ci ñoom yóbbu nañ foofu ci ñoom ay carte ak yëpp ñu ngi sàkku ñoom ñëpp seen teewaay ndax suñ sag la ndax maa ngi am yaakaar bu baax waa Koungheul nga xam ne foofu mooy sama cosaan ñoom ñëpp wax nañ ma danañ ñëw teewee bés bi macha allah te wax dëgg yàlla su ma sañoon buñ ñëwee tamit danañ fekk ñii ma dëkkal ñoom ñëpp ñu ànd ak man ci bés bi
incha allah loolu dina nekk sama sag. incha allah ku la fay sa bor doo mer. alhamdulilah rabbil alamin moom xam nañ ko bu baax a baax nee nañ nañu am bërëb bu yaatu rek te saisi toogukaay yooyu waaw parce que wax dëgg yàlla budul sax koo xam wootee ci yoonu yàlla rek da nga war a wuy ji surtout kuy woote ci mbirum laa ilaaha illallah waxu leen dara lu dul loolu donc kon loolu ñëpp la itteel muy murit bi muy tiijaan bi muy laayeen muy xaadar bi maanaam ñëpp jullit lañu te ñun ñoo bokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon donc képp ku dégg woote bi jàppal ni yow sa turan ci biir parce que xam nga tur dafay fattu mën nga toog béréb sa xel nekk ci woon nit mais yow da nga koy fàtte ba jóg xel mi door cee dem mais da ngay xam ne kii du dalaa tuutal wala mu suufeel xelu doomu aadama moo toll noonu ba tax na moom toogaayam bi fii dara waralu ko lu dul nit ñi gis ko nii woo na ñëpp képp kuy uyoo ashhadu an laa ilaaha illallah ñu ngi lay woo ci bésu Cheikh Boubacar ba bii Boubacar Diallo man di ma rey ci jëbbaar baax na baax na dugal si baax na lii si kii la DG bi moom ndeysaan mais ñi ngi woo ñëpp incha allah ndax nee naa ku la fay sa bor doo mer wallaay wax dëgg yàlla ndeysaan ku xew la nga dem wallaay ndeysaan jël li nga am ak sa yéene dem wallaay xeeboo kenn balaa kaa nit a xam ñëw ba fekk la sa kër dañ ne nit balaa nga ko xam demal ba këram man am na lu ma ci xam donc ñëpp nga yemale oyof toll donc kon yal na yàlla taxawal bés bi amiin ya rabbi ci ni nga ko bëggee ci lislaam amiin nga am ci ndam lu kawe sa njort amiin donc ñu koy def ay édition yu bëri à chaque année ñu ciy ànd ak yow bu soobee yàlla donc li ci des mooy yaa xam ko ci moom foog naa jëlaat kii bi rek su ko defee kon nga woote ñu ngi woote su ko defee ci woote bi comme niñ ko bindee rek ci suñ carte yi ndax ku ne xam na ne jamono ji ñu nekk ki nga xam ne mooy maire Ouakam muy monsieur Abdou Aziz Gueye di ku baax man sama wëllëre la mu ngi may jàppale ci biir ak ci biti yëpp macha allah moom bokk na ci ñi nga xam ne ñoom laa darajale bés bi ak sama mag bu ñu wax El Hadj Samba Ndiaye Seck muy procureur de la République moom man ak moom ñoo bokk cosaan Koungheul rakkam Mor Seck sama xarit la ñoo màggandoor dëgg la moo tax ma ne teraanga boobu dama koy jël delloo ko waa Koungheul yi ndax foofu laa jógee nag ñëw Dakar gi kenn du fàtte sa cosaan kon ñoom maa ngi leen koy yëgal ñoom ñëpp di leen ko fàttali di ko fàttali tamit suñu wëllëre muy son excellence ambassadeur du royaume Maroc moom sama wëllëre la ñu ngi ko yëgal bi ñu ko yëgalee boole ko ci parents yi kontaan na ci bu baax wax dëgg yàlla wax ci wax yu rafet ci diggante relation bi am Sénégal ak Maroc ak relation bi am sax diggante waa kër Cheikh Ibrahima ak famille royale bi mu wax ci ay wax yu rafet ñu ngi ko yëgal moo ak waa ambassade bi yëpp di ko yëgal tamit sama xarit Ibrahima Kane di DG banque fii nii UBA moom tamit maa ngi ko yëgal di ko yëgal Boubacar Diop donc buñ limee daal dinañ juum waaye ñu ngi koy yëgal tamit sax sama jigéen muy soxna Madeleine Seye femme d'affaires ak xaritam Séni Thiam parce que Madeleine Seye nekk naa Ouakam ay at yu bari yoo xam ne du nangu ma génne benn dërëm sama poos pour sama lekk ak sama naan. mais yaa baax rek am na lu seq ak moom loo def. loo waxul donc mënuma ko fay. su ma toogee Ouakam moom bokk na ci ñi gën a jàpp ci combat bi la ñu wax. toogaay bi macha allah moo tax moom marraine la ak soxna Koumba Dia. Koumba Dia journaliste seen people. mu ngi toj moom. ndeysaan donc en tout cas. su ma nekkee di lim yëpp damay juum te comme affaire temps la donc ñu ngi koy yëgal waa Ouakam yëpp bàyyiwuñ kenn. waaw noonu la parce que. ñu ngi koy yëgal waa Ouakam yëpp bàyyiwuñ kenn. comme marraine d'honneur yi fi nga yem ci Koumba Dia. ak madame docteur Salimata. PDG cabinet médical. ak madame Seynabou Ndiaye Yaas. ñu mooy adjoint au maire. donc kon na xam ne moom it ñu ngi koy woo ci bés bi ak ku mel ni madame Anta Sarr Diakou responsable politique APR ak docteur Soukayna moom pédiatre la
donc kooku tamit hôpital Nabi Souker bu déggee turam na xam ne ñu ngi koy woo aussi ci bés bi ak madame Seynabou Diagne Jarka donc moom it ci marraine yi la responsable politique la ak madame Diop Mbayang Dione. waaw Adja Mbayang moom macha allah. donc ñu koy woo sage-femme d'état hôpital militaire de Ouakam. ak madame Fatoumata Bintou Ba. femme d'affaires. donc ñooñu tamit Cheikh Boubacar a ngi leen di woo ci bés bi. madame Astou Fall. waaw port autonome de Dakar ak madame Manal. Manal Ikri waaw ñu marocaine la kay ak madame Issa Gueye madame Momar Gueye Ndiaye Sonatel ak madame Fatoumata Zahra Ba donc ñooy marraine yi nga xam ne ñooy marraine d'honneur yi ñu def ci carte bi mais maa ngi ciy dugalaat tamit ñi nga xam ne tey fii ci Ouakam ñoom ñooy samay mag ci seen tànk laa topp mooy muqaddamu Cheikh Ibrahim yi nga xam ne ñoom ñoo dëkk fii ci Ouakam nga xam ne fii laa leen fekk maa ngi topp ci seen gannaaw di ci jiital Cheikh Babacar Ndiaye moom ñu ngi ko yëgal di ko yëgal moom ak njabootam yépp donc ci suñ vidéo njëkk yi sax ki woon naa ko waaye maa ngi koy feddaliwaat ak colonel Mbaye Thiam moom tamit ñu ngi ko yëgal ak waa këram yépp waaw parce que fii ku déggul sa tur ci émission bi di nga xam ne defoon nañ. voilà loolu la kii boo xam ne ak muqaddam Asek ak Baye Wilane donc ñoom ñëpp ñu ngi leen koy yëgal ñoom ñëpp ay muqaddam Baye leen yoo xam ne ñu ngi fii di liggéey bu am doole. donc ñu ngi leen koy yëgal su ko defee ñu ngi sàkku seen teewaay waaw te incha allah jotaay la boo xam ne nii ngëneel yi ci nekk dina bëri ndax waa Medina dinañ ñëw Medina Cheikh Ibrahim dinañ ñëw. njabootu baay gi dañuy ñëw te ñooñu ay nitu yàlla leen yoo xam ne nii toog ak ñoom bokk ay nooyi yu ngeen di nooyi wante di ko weccoo rek loolu nit mën na ci jëlee ak texe ndax Cheikh Ibrahim wax na mu ne nitu yàlla boo toogeek moom mën na la wàll maqaama ndax maqaama dafa mel ni feebar rek tey boo toogee ku soj léegi amaana boo génnee yow da ngay soj yow tamit donc wilaaya noonu la mel nag moo tax léeg-léeg di toog ak ñoom ngeen di weccante ay nooy donc da ngay gis ne da ngay am na ci maqaama yoo xam ne wir def mënu la ko may toog ak ñoom rek gis leen wala nga dégg leen moo la koy may macha allah yal nañ ci yàlla boole te wax dëgg yàlla ñoom ñëpp danañ ñëw yal nañ ci yàlla boole ndax ku fekkee bés bi rek yàlla mën na def yàlla boole la ci yàlla taas ñu ci seen barke incha allah donc conférence bi waxtaan bi kan moo koy def boroom xam-xam bu mag bu ñu wax Cheikh Maam Alxaaji Muntaqa moom ak xaritam taalibeem Cheikh Moussa Soxna ñoom ñaar ñoo koy feggoo parce que xam nga ñun suñ programme bi yàlla dafa def mu ñëw nawet bi dugg mais lu nekkoon programme bi dëgg-dëgg mooy gàmmu la woon boo xam ne dafa waroon am conférence bëccëg gàmmu guddi gi gàmmu léegi ñaar yëpp lañ jël taxañ ko nag def ko benn jotaay parce que comme nawet moom wóorut léegi-léegi taw yi lu gën a bëri guddi gi lay nekk ñu ne léegi kon nañ ko jéem a taxañ def ko ci bëccëg bi su ko defee bu ker gi seddee rek ñëpp mën a daje ñu ñëw toog waxtaan su ko defee nit ñi mën a ñaanalante zikar bi nag Seyda Aïda Faye dafay teew Aïda mu bàyyi moom kenn du ko laaj ñëpp xam nañ ko dana ñëw sikkaral ñu seddal xol yi delloo nit ñi ci yàlla macha allah moom ak groupam yëpp ñoom nag ñun daayira bi am nañ sikkarkat boo xam ne ci daayira bi la nekk muy Aliou Thiam dana nekk seen wet feggu leen moom tamit donc su boobaa programme bi noonu lay tëddee suba si nag am na récital Coran danañ jàng alxuraan le matin ay 9h donc su ko defee ñu def berne ndékki donc buñ noppee nit ñi dem noppalu ji ba ngoon ga 18h programme bi commencé na waaw su ko defee bu ñuy julli timis rek conférence bi moom day commencé def conférence waaw noonu daal ba fu ko yàlla yemale rek su ko defee incha allah bu soobee yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm amiin yaa rabbi ñoo déggandoon programme bi ko noonu waxee incha allah donc ñuy waxaat rek ni ñi ngi woo ñëpp
ñu ngi ciy woo ñëpp ci bés bi bàyyiwuñu kenn ku ne ñëpp rek jullit yëpp bàyyiwoo benn jullit donc ñu koy def le 15 incha allah fee ca Comico képp ku fa bëgg a ñëw boo ñëwee ba case des tout petits rek da nga jàkkaarloog bés bi incha allah moo koñ bi ñoo jàkkaarloo donc ñuy woo ñëpp di rafetluwaat teewaay beeg toogaay bi rek bàyyi la nga tëj tàggoo ba beneen doyaluñu nag mais waxtu wee ñu dab waaw li nga wax rek kon ñu ngi santaat yàlla bu baax yàlla mi ñu may ñu ñëw teewe bés bii nii wax dëgg yàlla feeñal suñ mbégte fii yëkkati suñ kàddu dal di yëgle bés bi ndax li may wax rek man su fekkee am naa bés benn bés bi rek la am Wakaam yàgg naa fi mosuma woote benn bés bi mooy bés bu di nga am ndam la incha allah donc moo tax ñor na ma ñor goo xamante ne ni di nga am mboolem ñi ma xam ñëpp képp ku ma gis wala képp ku ma déggante rek dama naan la sa jëm sa teewaay laa soxla ñëpp loolu laa leen di wax incha allah kon moo tax ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di toog di xaar ñëpp nag ñu ngi toog di leen xaar yéen ñëpp ngeen ñëw ngeen sagal ñu incha allah ñu taaral bés bi ñu dundal ko ci kalimatu laa ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alayhi wasallam ndax bés bi loolu rek la du dara ndax thème bi nga xam ne moom lañ fa war a waxee mooy faydu bi Cheikh Ibrahim indi njëriñam ak lu ko tax a jóg te du dara lu dul lislaam loolu rek la faydu du dara lu mooy lislaam la rek donc su boobaa loolu moom mooy nekk waxtaan bi kon ñu ngi wax sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp Jama TV nag moom ci kanam rek ci kaw ci kanam rek incha allah waaw Jama TV amin la ñuy wax rek non ci kaw ci kanam rek amin waaw instant bi moom mun naa wax ne Jama TV comme kontaan nga rek baax kontaan nañ macha allah te ñëpp danañ kontaan te di nga gën a kontaan bu bés ba ndax dinañ teew defal la li nga bëgg man gis naa loolu incha allah loolu moom duñu boole ndax yow sama nit nga macha allah te defe naa borom télé bi ay mbokk ngeen sama mbokk la donc kon dina rafet macha allah kon ñuy tàggatoo rek comme niñ ko waxee rek doyaluñu waaye heure bee ñu dab te ñu yeex a commencé ndax midi lañ waroon tàmbali jeexal 1h mais dog-dog bi amoon moo tax ñu yeex a tàmbali donc kon ñu ngi jéggluwaat ñëpp rek ci toogaay bi di kontaan bu baax nag di jox ñëpp dig daje ci beneen émission nu daanu lundi incha allah ak beneen thème di nuyuwaale tamit suñu DG bi nga xam ne à chaque fois moo ñuy taxaw ci télé bi nekk ci jàppale bi ba émission bi mën a yemb ñu mën ko seetaan ñu ngi kontaan bu baax a baax ci moom di nuyu Oustaz Mbaye moom it di gis ne dafa am ndog rek moo ko teree ñëw tey ji ñuy xam ne ñoo ngi bokk ak moom naxaram bi nga xam ne moo ko taxoon a jóg di jaale ki nga xam ne moom la ñàkk yàlla fi mu jëm gënal ko fii mu jóge te yàlla xare ko àjjana donc ñoo ngi tàggatoo di jox nit ñi dig daje ba beneen émission incha allah merci